donc maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di fas yéene yëkkati kàddu allié français bi ak wolof bi pour que ça soit beaucoup plus audible parce que am na ñu fi nekk jeunes yi sànq ba léegi ci ginnaaw ñu ngi réclamé wolof bi parce que dafa mel ni ñi fi jël kàddu yu bari ci kàllaama nasaraan lañ ko doon waxee donc dinañ jéem a allié ñaari pour que ku ci nekk xañ na ci sa bopp parce que li ñuy wax ci jeunesse bi dafa am solo donc balaa ñuy dugg xañ na ci li ñu bëgg a wax dañuy remercier d'abord vraiment les organisateurs parce que c'était pas évident donc parvenir à regrouper potentiel bi nekk unité de Thiaroye Kaw donc vraiment c'était pas du tout évident man xam naa si dara ak adversité bi nekk unité de Thiaroye Kaw donc bu yàlla defee ngeen réussir loolu donc ñu ngi leen di féliciter di leen wax gàcce ngalaam parce que mon frère Tidiane l'a dit tout à l'heure donc malgré suñuy diversité de position ou bien d'appartenance politique mu ngi fàttali léegi lu am solo loolu c'était début 2010 bi ñu doon ànd nekk ay jàngalekat di encadré xale yi te xale yooyu ñu doon jàngal jàpp naa ne ñoo ñu ngi ci salle te xale yooyu ñu doon jàngal également ki ci inspiré mooy le président docteur Cheikh Dieng mi nga xamante ni moom moo ñu yàgg a wax dajale leen xale yi di leen jàngal wala dajalee xale yi di leen jàngal xañ na ëllëg ci biir fierté bi ngeen di am mooy fu ñu koy taxaw ko waxee te man damay am fierté wax que je suis le produit de docteur Cheikh Dieng produit fini ci kaw ba ci suuf ku ma gis Cheikh Dieng lay gis loolu moom galasi donc depuis 15 ans koy ànd ak nit te amoo benn refus te amoo benn xaar ma yàlla ak moom jàpp naa ne kooku référence la et loolu aussi dafay tax ma wax tuuti ci ndaw yi ne li ñu dajale fii vraiment nekk na loo xam ni lu am solo la ce n'est même pas un moment de gourmand mais plutôt un moment de convivialité un moment de liaison un moment d'association un moment de communion et un moment également de se dire les yeux dans les yeux les réalités de Djiddah Thiaroye Kaw parce que Djiddah Thiaroye Kaw souffre Djiddah Thiaroye Kaw Cheikh Dieng a l'habitude de le dire nous tous nous ne sommes pas nés dans une cuillère d'or dans la bouche on est tous des débrouillards nous tous nous sommes en train de faire des efforts au moins pour arriver à notre destination donc ci loolu il nous faut avoir des références il nous faut avoir des idoles les jeunes si vous n'en avez pas je pense que vous allez tergiverser un jeune doit pouvoir s'inspirer de quelqu'un pourquoi parce que olof daane ku la jiitu ci tey ku la dem moo lay wax fi ngay toogee dommage que nous les jeunes nous sommes animés de précipitation dommage que nous les jeunes on n'est pas trop patients et pourquoi parce que dama naan ndaw sawam dafa tàng deretu xale dafa tàng il n'est jamais patient et patience boobu il nous le faut muy dans le cadre politique muy dans le cadre économique et muy dans le cadre social moo tax boo xoolee ni àdduna bi da ngay xool nous avons ce qu'on appelle une interdépendance des personnes et chacun ne se suffit pas à lui-même il nous faut le concours des autres au moins pour pouvoir satisfaire à nos besoins donc si un jeune ne fait pas partie de ce circuit malheureusement il sera dérouté et s'il est dérouté donc moom mooy andi mooy le phénomène de marginalité parce que le problème c'est que généralement si le jeune est marginalisé il entre dans un cadre de délinquance de l'incivisme et surtout de l'insécurité moo tax banlieue kenn ba jàng wax na ko sànq maa ngi doon lire livre bi léegi il est expert dans le cadre de la décentralisation que nous félicitons davantage donc de passage il n'est pas là mais c'est pour dire carrément comment la jeunesse doit pouvoir
peut-être jouer un rôle prépondérant dans le développement de sa localité. Parce que la jeunesse porte de l'effervescence, la jeunesse porte également de l'énergie et de l'audace. Cette audace et cette énergie qui permet à la jeunesse d'aller de loin. Contrairement à, par exemple, à nos anciens qui n'ont plus leurs appuis. C'est la raison pour laquelle j'ai l'habitude de le dire que l'homme, s'il marche, il doit marcher avec des pieds fermes. Parce que l'État, il doit rassurer de ses pas. Parce qu'il ne doit pas tout simplement regretter son passé. Parce que l'État, généralement, moi, que jeunesse dafa gàtt ndaw yoonu ndaw gudd na waaye gàtt na donc ñun ñu foog ñu xam fu ñuy teg suñu tànk te fi ñuy teg suñu tànk nag wax dëgg yàlla dañoo war a am encore une fois des références encore une fois des idoles encore une fois des personnes yi ñu war a di liggéeyal bu ñu leen xoolee donc fi may insister surtout mooy que jeunesse bi nga xamante ne ni réussir nañ dajale ñu mel ni ay président docteur Cheikh Dieng ñu mel ni également des figures emblématiques de la commune donc ñooñu jàpp naa ne élection locale moom bi ma koy bëgg a wax sànq xañ na dama ko bëggoon wax seen kanam mais élection locale affaire de gox la affaire de koñ la donc affaire de mbapat la donc affaire de nawetaan la donc si commune bi mën nañ am di diversité mais n'empêche maa ngi ñaan à tout un chacun ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekk ak ñi fi nekkul ñu jotale leen kàddu gi mais élection départemental élection la boo xam ne wax dëgg yàlla booy xool nawetaan bi jéego ba nawetaan yi xam nga ko boo liggéeyee ci koñ wala nga jógee ci zone dem département donc booy xool waa zone bi ñoom ñooy sotle ki nga xamante ni moo dem départemental te wax dëgg yàlla suñu président moom jàpp naa ne war na mën a dem département dafay laaj fii de Pikine maa ngi ñaan ngeen tàcc ko ci loolu di encouragé te nag ñi nga xam ñoo nekk ci commune bi di laaj commune bi seen doom moo bëgg ville de Pikine donc ñun ci commune bi mën nañ ko coow mais damay ñaan ñu booloo ñun ñëpp jàppale président docteur Cheikh Dieng mu jël ville de Pikine maa ngi daaneel foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatulah